xam nga man j'ai toujours refusé en politique di def ay attaque personnelle ñëpp xam nañ ma ci mais y a un moment donné nit ki da nga koy calmer. dama leen di sama dernière waaw mais damay dafa def Cour des comptes moo ni da ngaa falsifier sa diplôme te on peut sortir le diplôme léegi nii. wax na ñaari yoon ma waroon waxaat mais benn affaire rek laay préciser. mooy Amadou Ba vient de confirmer que son leader était un client d'un prostitué. Ça c'est très grave. kii kalawaay non bàyyi leen li ngeen di def encore bu leen ma tooñ man fàttaliwu ma leen kenn lenn damay nuyoo dong. Bonjour tonton Mamour comment allons-nous aujourd'hui naka la famille et la njaboot mbaa tout le monde va bien man nag sénégalais yi xaw ma lan la mais damay wax ba pare rek af ngeen ne non Jadine say fu seytaane yi bàyyi ko ñuy fàtte woon nañ leen bu leen ñu fàttali pardon mais bon juste en passant parce que vidéo bi dama bëgg mu gaaw rapidement quoi tey moom dama yeewu de bonne humeur maanaam sama xol féex débat bu neex moo am nekk te démb jàkkaarloo waaye nag bëgg naa képp koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi ngir yàlla nga bindal ma ci commentaire yi merci Amadou Ba dëkk bi dafa toll foo xam ne il faut que mbir yi leer quoi. lu ñuy tiit dëggantaan OFNAC bii nga xam ne moo leen yilif coiffé leen di def garde à vue te nekk autorité administrative di def garde à vue di def médiation pénale te bu décidé ni moom dafay topp kenn ku ko doon topp da lay bind ni la bàyyil nga nekk procureur nga nekk juge d'instruction moo ci am donc ay député je pense que on veut montrer que l'Assemblée va fonctionner li ñu wax ku woo ministre boo woowee magistrat je pense que loolu du kii te problème bi n'a jamais été encore une fois ñu vassaliser des magistrats ils ont toutes les garanties que ni jëluñu leen lu dul en tant que expert sur un problème de procédure de politique pénale et pas comme un problème de magistrat bu àtte ay affaire leeral yi fallait ñu indi ko. allez ku bëgg réagir ci lii nii réagir donc vidéo bi moom dama leen bëgg ñu ànd ñu seetaan ko ma décortiquer leen ko selon man sama vision après ñu eggali quoi ngeen xool à quel point ñi nga xam que ni dañ ñoo yàgg manipuler yàgg ñoo jéem a nax naka la ñuy def fan nañuy jaar waaw tey nag dafa am ay nit yoo xam ne dañoo ñëw carrément di ñu décortiquer maanaam di ñu wan fësalal ñu ñooñu nga xam que ni ay naxaatikat lañ ba tax ñun tey ñu mën a comprendre exactement fan nañuy jaar fan nañ daan jaar en tout cas pour jëm ñoo nax ma réagir dafa am benn affaire bu ma bëgg a leeral muy góor du gaaral góor day am fit góor du wodd góor buy wax day wax diw laay waxal man Ousmane Sonko laay waxal ma ne li mu def il a jeté le discrédit sur l'institution judiciaire bu doon citoyen simple xëy nañ woo ko xanaa li leer na góor du gaaral góor day am fit loolu mooy marque góor mbaa nga woddu beneen kii mooy tonton Badara Gadiaga borom BFM extraordinaire bi donc seetaan leen fii ngeen déglu bu baax li nga xam que ni loolu moo ko non gis naa vraiment ku dellu xale ma ko jëmm bu dellu doon xale bu ndaw loolu ci débat bi laa gisee quoi ci seetaan leen mooy ñi xamul dara ñoo tiim ni la yow interprété woo dangaa modifié ñi xamul dara jànguñu ñoo dem yow mi jàngi woon ba ñëw ñu taxaw ci kanamu Sénégal nga taxaw wax ba géex ñun la jàmbaar interprété woo da ngaa modifié ñu àndandoo dem ba conseil constitutionnel ñu dàq la ca biti tu devais te faire tout petit nga xëy naan lii ma ca gën a loolu bal ba dugg na sama camp waaye moo ma ca gën a loolu lii mooy ña ko jàngi woon lii moo am vraiment lii mooy dëgg. en tout cas une chose est sûre mooy que ni jeunesse sénégalaise bu tey yéen a ngi gis magu tey ñooy jeunesse su démb donc xeetu mag bii nii il faut que ñun ñu jóg tey taxaw temb ñun la jeunesse tey du Sénégal ne lii waratu fi amati c'est-à-dire fii ak 10 ans 15 ans waruñoo toog ñun ñi nga xam ne actuellement ñoo fi nekk nii waruñoo nangu suñuy morom toog ci plateau yi mel comme Badara Gadiaga exemple en tout cas man moom su ma koy xool moom ndekete damay mujjee fier sama bopp man ndekete jàng naa man dama foogoon que jànguma jonguma waaye ndekete jàng naa man am naa bac même si c'est littéraire mais am naa bac au moins. lii c'est clair net et limpide lii créé wu ma ko. xam-xam l'assumer di wax ñàkk ñi doon interpréter. wax loo xam quoi. bërki bee boo njaay ñu dem ñu leen modification substantielle modifié woo dangaa dem ba ca yokku ba te ñu taxawoon fii wax leen ko
ñu nit ñi jàngul ñoo leen ko wax. ñooñu dañoo waroon raser les murs moo bi premier ministre doon wax raser les murs nag ñoo waroon raser les murs. bizarrement nag Badara Gaye kii rek la may fàttali oustaz Modou Fall kese astafurlah oustaz yi ngeen jégal ma mais Modou Fall rek la may rappelé moom rek la may fàttali seen waxin seen ñàkk dëggu seen xam nga bëgg voilà quoi. tax nga raser mur yow bëri na. comprendre léegi nag léegi nag nga toog fii aussi à un moment donné sa mal sa yaradiku bi nañ la ko wax. léegi nag attention tamit léegi nag vous falsifiez vos diplômes vous prenez l'argent de l'État pendant des années sur un faux diplôme. léegi nag toog fii di wax nit ñi ñu toog di bàyyi la rek nga bëgg a xaabaabal. mais yow bi nga sàcc sa diplôme sàcc xaalisu État pendant 5 ans au moins sur un faux diplôme ñu waroon la topp ñu la man je suis gentil du ma ko bëgg a wax ci kaw. Amadou nga bëgg a toog amoo xam-xam. amoo BFM bi bac la ñuy def nit ñi amoo BFM bi. amoo le diplôme sur la base d'un faux. bu doon États-Unis la yow dootoo yow mënoo nekk mën naa wax léegi nag fii la problème bi yëpp démarré nag quoi le simple fait que Amadou Ba ne ko amoo diplôme léegi li nga war a tax nga raser les murs bëri na. amoo diplôme rappelé ko di amul BFM non c'est extraordinaire Badara Gaye lii dina la topp toute ta vie. wala sax même au-delà quoi. donc le simple fait que Amadou Ba ne ko amoo diplôme moo tax mu mer léegi nag day dellu doon gune bi mooy lan mooy que ni day naan comme wax nga ma lu ma metti xaaral ma fexe man tam wax la lu la metti. non xam nga moo am la parole. xam nga indiscipline bi da nga koy xaw a bindal s'il te plaît xam nga daggante amul fi depuis dans un pays normal Sénégal la rek mais kii dans un pays normal ça s'est bien passé ba léegi daggante amul ku nekk dafa déggante continuons comme ça ku nekk xoolal respecter sa temps de parole ak droit de parole mais dama bëgg mu xam waaw na continuer demee noonu s'il te plaît bis bu ne ngeen di dénoncer s'il te plaît Amadou on peut faire un diplôme Amadou on peut faire l'économie de ça s'il te plaît vous voulez un exemple pour les jeunes. donc jotaay bi tamit boo leen seetloo à chaque fois bu nekkee nit ki dafa nekk di wax dëgg dañ koy dagg quoi dañuy gis kii nii deer day dagg waaw Bouba Ndour après di ngeen ko gis moom tam ni muy réagir bu nit ki nekkee ci ci benn logique boo xam ne dëgg la war a wax loo xam ne tam ñu sulli ay mbóot dëgg la dañ koy dagg dañ koy fexe di ko kii loolu nag seen i technique la quoi ay technique de débat la d'orientation de débat de manipulation globalement ci même kii boobu noonu rek lay dugg waaw seetlu leen yooyu noonu li ma leen di wax nii bu baax. man maa am voilà bu la neexee exemple léegi Amadou bu dee dañuy def nii je serais obligé de distribuer la parole en coupant Amadou tu n'as pas bugguma dagg sa micro Amadou bugguma dagg sa micro mais si ça continue je vais demander à la régie ñu couper sa micro mu mën a wax. donc bu continuer day naan régie pour ñu dagg micro d'accord ça moom moo ko wax léegi vous avez bien entendu mais day bàyyi après que di wax lu ko neex loo xam ne du dëgg leen. voilà jaru ko kon ok ñu dégloonte s'il te plaît. waaw xam nga dégg ngeen lim ma traité léegi nag da ngeen may bàyyi ma tontu xam nga man damay am patience du ma ko tontu. à partir de là nag ñu bàyyi ko nag moom nag muy waxam di répété di kii deer def tekk Bouba Ndour ba léegi déglu goo leen mooy def tekk waaw ñoom ñëpp ñu def tekk déglu ko pendant mais des minutes xam naa ne partie bi moom dama koy xaw a def soit mu nekk vitesse soit ma accéléré ko quoi parce que mais en même temps tam il faut ma bàyyi leen le temps ngeen gis que ni li mu wax dafa bëri gudd temps bi mu jël dafa gudd mais te waxul dëgg mais bu nit di wax dëgg ñu kii ko quoi ñu non mais c'est extraordinaire. du éthique ak morale éthique ak morale fu ñu koy jàngalee ku bokk Pastef dafa war a daw làqatu ndax yow danga maa jiiñ yéen dañ leen a àtte yaakaar naa àtte ak jiiñ du benn. dañ laa jiiñ lan. yow danga maa jiiñ laa wax. waaw mais moom mën naa noppi ma wax. non may kële waaw. dama bëgg mu leer. waaw danga maa jiiñ déglu ma wax la danga maa jiiñ. nii lan yéen dañ leen a àtte. lan laa la jiiñ xam nga lan dañ leen àtte. lan laa la jiiñ. dañ ne la sa président parti. lan laa la jiiñ dañ ne sa président parti. donc wax nga ma loo xam ne métti na ma yaa ma ne aw ma BFM donc man tam naa fexe xool lu ma lay wax lu la métti quoi. dafa mel ni Khalifa Sall li ma waxoon benn jour nee na moom sequl Ousmane Sonko def ko dara quoi parce que dama koo laaj ne ko yow Ousmane Sonko lan la def ba tax nga koy wax nii yëpp nga koy wax
di ko saaga ak yëpp mu ne ma Jadine Ousmane Sonko defuma dara mais sa gars yi patriote yi maanaam ñoo topp sama yaay ji nekk ci àllaaxira di saaga moo tax ma ne man tam naa xool fu mu gën a méttee rek ma dóor te boobu laa gën a comprendre boobu laa sax gën a nangu Californie boobu laa gën a nangu boobu laa gën a comprendre que bii di xew nii actuellement nii nga xam ni Badara Gadiaga ci même jeu boobu noonu lay joué mais sur la simple base que ni Amadou Ba da ko ne amul BFM loolu la koy wax ni naa ko dëgg maa ji corruption de la jeunesse dafa woo xale bu ndaw dugal ko ci néeg di ko yàqataan justice a ko wax. justice moo ko wax. yow éthique ak moral waaw mais doo ma bàyyi ma tontu mu souffre un peu dama doon déglu. dinaa la bàyyi dama la doon déglu. dama ni éthique. ak moral fu ñu koy jàngalee Pastef dafa war a daw dugg ci suufu table yi. d'accord ndax ki nga topp yow muy sa leader moom dañ ni ko justice bu Sénégal. dangaa woo xale bu ndaw bu xelam wayagul mineur nga dugal ko ci néeg di ko yàqataan lii la justice wax sa leader Ousmane Sonko nga topp kooku yow mënoo jàngale éthique mënoo jàngale moral ak ku mel ni yow ak sa leader yéen fu ñuy waxee ci plateau ci wàllu éthique ak moral vous devez vous faire tout petit tuuti ndax sa leader Amérique nga tudd bu doon Amérique la dëkk doomam bu jigéen duñ tëjoondoo benn néeg ndax corruption de la jeunesse booy joxe exemple bu tudd États-Unis ndax dañu leen a condamné pour corruption de la jeunesse. Je vais revenir sur ça. li may wax justice su Sénégal la ko décidé. Cour des comptes moo ni da ngaa participer muy ndeysaan yow yaa ngi sànni ma taxaw di la déglu mais boo paree ñu ngi déglu ma saa yu ma daggee damay reprendre ñu may temps dinaa reprendre. Bah oui bien sûr que saa yoo ko daggee day reprendre parce que moom mu ngi ci plateau boo xam ne c'est lui le roi du plateau quoi moom lu mu fa lu ko neex mun na ko fa def mun na ko fa wax ngeen jégal ma dama xaw a soj mais dañ koy bàyyi le temps de parole dañ koy bàyyi mu wax lu ko neex dañ koy moom il sait ça il est conscient de ça te jotaay bii franchement wax dëgg yàlla des fois dañuy jàdd koñ quoi. dama ni Ousmane Sonko pare moom foog nga may ma une minute je ne laisse pas. Ousmane Sonko sa leader moo ni la tribunal bu Sénégal wax ni dafa jël xale bu jigéen bu xelam wayagul mu dugal ko ci nekk yi di ko yàqataan lii mooy corruption de la jeunesse ma ni éthique ak moral maanaam wàllu éthique ak moral ku koy jàngale mooy keneen waaye du ko bokk Pastef donc lii nii rek par respect pour le peuple sénégalais quoi ne serait-ce que par respect pour le peuple sénégalais ki nga xam que ni mooy Bouba Ndour dina réagir après quoi fii la waroon réagir ne ko nag parce que kee kilifa la yaa ngi wax loo xam ne nii maintenant xam nga loolu dañ ko dépassé quoi naan on sait que xam nañ luy dëgg ak lu dul dëgg ñun instant bii le Sénégal on sait lan mooy dëgg ak lu dul dëgg donc il faut nga doon un vrai mbuujaa mbuuj intellectuel pour mën a mooy ci loolu noonu ba tey pour faire du mal à ceux qui t'écoutent mënatoo leen jaar foofu noonu wax leen lu leen neex ci Ousmane Sonko fi nekk nii intelligence artificielle baa ngi fi créer leen ay vidéos allez-y booboo gën a frappant créer des vidéos ngeen jox ñu ngeen xool suñu yoo neew ci heureusement des fois sama xel day bëgg wax loo xam ne waaw heureusement que sama làmmiñ da koy bloqué waaw donc mais mu ngi noonu je vous dis rek ne leen li ngeen bëgg noonu mënatul nekk vous ne pouvez pas nous manipuler muy ku mel ni Badara Gadiaga mooy leen ci Adji Sarr ak et consort wax leen lu leen neex ça nous fout au pôle nord quoi. ndax yow sa leader bi ngay ndamoo loolu lañ ko condamné fii daan ko ci tribunal bii loolu mooy li am États-Unis gi ngay wax bu fa sa leader dëkkoon doomam bu jigéen duñu tëjoondoo benn néeg ndax duñ ko wóolu diggante moom ak doomam bu jigéen donc yow éthique ak moral waroo koo jàngale léegi nag boo mënaan dañ laa jiiñ te yow ju àtte la ci corruption de la jeunesse da nga war a def tout petit yéen waroo leen jàngale éthique waroo leen jàngale moral boobooy beneen bi mooy ki nga àndal diffamation mooy la mooy sosal gor yàq deru gor moom la ñu jël ci première instance bi ñu ni ko waxoo dëgg mu dem deuxième instance ñu ni ko waxoo dëgg yaa ngi sosal deru gor mu dem troisième instance dem cour suprême ñu def ko même chose ñu ko waxoo dëgg mu dem rabat d'arrêt ñu ñëwaat confirmé waat la amoon kon yéen condamné nañ leen ci yàqataan xale ootal ko ci néeg xale bu matul yàqataan ko condamné
tànn nañu leen ci doo leen wax dëgg da ngeen di sosal gor nga toog. Bon bref quoi il faut que parti bi ma avancer parce que vraiment y a aucun sens li muy wax du dëgg il se répète juste pour faire du mal quoi te ndeysaan li muy essayé mënul sax nekk ça ne passe même pas. ci télé ni da ngay ku sensé. ku denc lii ci ay kafa. yéen xam nga lu tax vous avez fait tout petit waaye da nga wax ay presque 10 minutes man waxuma ma lay déglu rek. j'ai parlé boo jëlaatee parole boo ko joxee daf ma koy joxaat. parce que yaa njëkk a intervenir. te wóor mooy yéen da ngeen di tooñ seen leader. parce que yéen setoo leen. yéen yi leen tribunal kon exposé seen leader. dañoo soxlaatul genre nit yi quoi genre esprit bi nii Sénégal maanaam fi mu toll dañoo soxlaatul genre nit yi nga xam que ni xam nga ay affaire de personne quoi surtout. waaw bëgg di blesser nit ñi bëgg di heurter nit ñi Sénégal moo tollul foofu noonu instant fi ñu toll mooy reconstruire defaraat suñu réew. mais defar xel yi defar xol yi foofu lañ toll donc on a besoin de gens matures quoi ay nit yu mature ñoo war a toog ci plateau yi mais bon le système moom xam nga mooy noonu daal waaw ay kii ñoo nekk nii ba léegi rek waaw du dee complètement système bi mënul dee complètement quoi waaw lépp nii d'un coup rek lépp jóge fi c'est pas possible waaw à moins que lumière divine fekk si genre xeet nit ñi quoi ñu am lu ñuy rus am lu ñuy xool am lu ñuy xalaat waaw parce que vraiment lii nii yëpp day des quoi vidéo yi yëpp day des mais imagine tey Badara Gadiaga doomam xaw ma ñaata at la war a am instant bu nekkee am na doom mais doomam wala sëtam fii ak 15 ans 20 ans ñuy toog di gis lii naan ne sama papa non ñoom dañuy xam consciemment que ni seen papa nii xam nga pàccal forox quoi mais luñ ci mën. comprendre nga beneen bi mooy amuñu expérience koo xamante ni premier liggéeyam fii Sénégal mooy bi ngeen gagné maire bi ñu jël la ci biir maire bi embauché la kooku mën naa wax kenn ay problème mu expérience ak liggéey ak nangam. donc nañ ko avancer tuuti comme ça man ñu déglu ngeen gis fin bi surtout ak intervention yi. Voilà quoi waaw comme ça moom mën a préparer parce que là il est presque 2 heures. kon ci yenn dëkk yéen. yow bokkuma la bokk rek. un repris de mais yow souffre un repris de justice. ñàkk fayda yooyu quoi xam nga du wax loo xam ne dañu bëgg blessé nit ki wax naan ay souffre écoute-moi ñeetam bàyyi ko de présentateur bi mu ngi ko bàyyi muy wax depuis ay minutes la nañ ko may. muy wax di répéter li muy wax. yow yaa ngi sonn di. kan moo sonn. ñàkk fay ngeen jégal ma quoi mais xam nga. wax sànq bi léegi ma ni teg. wallaay bu ma waxee nga noppi. waaw moo tax nga war a noppi. su ma waxee nga noppi mu ne ko moo tax nga war a noppi ça veut dire que moom dafa war a continuer di wax rek catastrophe ñu war leen bàyyi ñun tam ñun Sénégal nii ñu bàyyi leen ñoom ñuy continuer di wax rek ay wax yoo xam ne du dëgg billaahi bu doon dëgg sax ñu ne waaw billaahi wallaahi wa taalaahi bu nekkoon dëgg sax ñu ne waaw mais loo xam ne du dëgg du yoon. ma fàttali leen yéen ñi ji ñoon yàqataan xale. waaw pare na quand même. non pare na faire ça comme on dit. pare gu ma la répétition et le pédagogique bi ngeen wax da nga ni dañuy jàngal xale yi kay li ñu leen war a njëkk a jàngal mooy mag muy ñu. xool leen DER xool leen Bouba Ndour ñu ngi def tekk yaru comme des enfants de xaw ma lan bàyyi kii muy tooñ kilifa di tooñ borom kër di tooñ doomu aadama di tooñ jullit ñoom ñu toog di ko seetaan mais nañ leen dem ba ci xaaral ma avancer kii quoi parce que là y en a marre de sa tête quoi. xam nga man j'ai toujours refusé en politique di def ay attaque personnelle. kii da nga koo def lii. yow waroo attaquer kenn. bref may ma rek ma ñëw ci loolu dama ni xam nga man j'ai toujours refusé en politique di def ay attaque personnelle ñëpp xam nañ ma ci mais y a un moment donné nit ki da nga koy calmer dama ni la. man damay jàkkaarloo yow tu l'as fait ma tontu de. fii laa ñëw man je veux pas descendre ce niveau. parce que li ma wax ci chronopposant yi au départ waxtaan. c'est des gens sans ñoo xam ni dañoo réclamer seen inculture intellectuelle mais xamuñu dara mënuñoo waxee fenn amuñu benn diplôme amuñu benn niveau mais ils se disent nous sommes fiers de notre inculture. c'est un mani la yow man musuma ko nangu. quand bien même ñëpp dañ ma koy wax mais à un moment donné su ma la bàyyee ngay avancer di avancer da ngay xaw a ëppal. Cour des comptes moo ni da ngaa falsifier sa diplôme te on peut sortir le diplôme léegi nii da ngaa jël numéro ku nekk Kaolack ñu ne la diplôme boobu amul da nga koo falsifier et sur la base de ce diplôme ñu élire la ñu nommer la poste bu kawe biir foire de Dakar nga koy exercer pendant des années. Sur la base de ce faux diplôme ci lañ la licencier bi rapport Cour des comptes génne. Tous ces documents existent te mosoo ñoo gis sax ñu ciy jéem a kaf wala di ko publier mani la yow dans un pays normal bac la ñuy def tey. gis na 1 mois ñu def BFM quelqu'un qui falsifie ses diplômes ba say sëtaati sët mu nekk way bu lay toog nga waroon toog public tëj sa gémmiñ noppi wala nga wax loo xam ngi wax raser les murs nga ni nangu nga ni dañ laa jiiñ kan moo la jiiñ Cour des comptes te bu la jiiñee 2 jours après dañ laa dàq sa liggéey
lu tax defoo porté woo kii ñu état waroon na retourner non seulement ñu condamné la pour usage de faux diplôme faux usage de faux benn sur la base de ce mensonge là ñu fayeeku la xaalis bi ñu la joxoon yépp nga war ko fay état yow yaa ngi doxal Sénégal yaa ngi yoreel àqu sénégalais bu ne lekk nga xaalisam sur la base d'un faux su ko médecin defoon xalaatal médecin ñu ne la da ngaa falsifier sa diplôme chauffeur bu amul permis kuy dawal avion te amul diplôme nga falsifier diplôme on vous donne un exemple à la jeunesse ñu jeunesse Sénégal xam nga lu ñu xamoon ay Cheikh Anta Diop man ma liggéey France ñaata at nga ñëw xamoo ma nga jël ay petite enquête à la petite semaine naan non sama première liggéey fii la man fa ma jàngee da nga faa jàng li ma lire ci livre bu ñu la mayoon 5 vies nga dund li nga dundaat doo lire xaaj bi yow nga toog ci télé bi tout le monde vous dit Badara Gadiaga sans ñu yokk ci l'adjectif dafa falsifier BFEMam et vous donnez des leçons de morale des leçons d'analyse géopolitique des leçons d'analyse en ressources naturelles vous êtes expert en tout te mënoo am BFEM nga ni dañ la ko jiiñ l'affaire Ousmane Sonko yaa ngi wax ci naan dañ koo jiiñ diffamation rapport bi téye na ko génne na ko quand ce rapport là sortira ba ñëpp teg ci seen bët dinañ xam qui va raser les murs quand c'était cette histoire montée de toutes pièces au départ c'était viol avec sodomie avec des armes fan la mujj xam nga luy corruption de la jeunesse ils ont dit à la fille moo tax man la ñàkk a jàng musiba la ci nit dañ ni ko yow en réalité prostituée nga kii da doon ñëw comme client moo tax ñu jiiñ ko corruption de la jeunesse te loolu proxénète bi lañ koy jox pas le client koo xam ne da nga ko toog pour sodomie viol avec arme viol répétitif nga mujjee ci corruption de la jeunesse en première instance tey ña ko doon jiiñ anañu yàlla ni ko dinaa la fay man maa lay fayul ci jiiñ bu bon biñ la jiiñ nga yóbbu nit présidence nga nekk primature loolu nga foog du mbirum yàlla nga toog fii naan daa yàqataan ak daa def lii gis nga boo continuer sa lii xëy na prescription dina dugg mais yow xamal ni sénégalais bu ne lekk nga sa biir bii riba boo kar mu Badara Gadiaga laa leen bëggoon may tuut rek ndeysaan instant bi c'est que dëgg métti xam nga tey buñ la toogee nii di la jiñ loo xam ne defoo ko du dëgg yow nga xam que du dëgg loolu noonu sax xool da ngay toog ni tu es serein quoi waaw moo tax moom lu mu mënti wax Amadou Ba il reste serein quoi mais Amadou Ba buy wax ba teg loxoom ci dëgg non seulement day am puissance bi mais Badara Gadiaga il se tait en réalité quoi. xamante ni moo tax nga toog mën a xool. léegi donc nag dama bëgg nga calmé wu. nga xam ne may ma rek. waaw mais gars yi damay dugal benn kii dama leen di sama dernier. waaw damay dugal dafa def gars yi dafa s'il te plaît. donc gis nga waaw honorable wax na ba dugg ci nag fi nga xam que ni bu ko néewoon day gën a leeral ay mbir bu ko néewoon dëgg day gën a doon dëgg ñoom day intervenir nag ab muy kii bi présentateur bi muy Bouba Ndour ci lañuy intervenir jaxaseeg plateau bi jaxase wax ji adi malal te dafa yaru sax moom mu ngi fi tey pourtant foo naa nekk sax mais ñoom ñëpp c'est leur rôle quoi jaxase affaire bi jaxase débat bi mooy li système bi di def globalement rek saa yu demee ba ñàkk dara day def politique de la table rase quoi dafa noonu ñu ko waxee wala de la terre brûlée ngeen kii ma ci commentaire yi maanaam dañuy jaxasewaat carte bi waaw neen xam nga jaxasewaat carte bi quoi pour affaire yi jaxasewaat comme ça képp bañ a continuer li muy wax yàgg nañ ko gis donc xam ngeen bu baax comprendre ngeen bu baax fu may waxee waaw ay technique de manipulation la ak affaire yooyu comme ni ma ko waxee woon sànq. wax fu dëgg yàlla on est trop mal à l'aise ngir yàlla dañ leen koy ñaan man j'ai une responsabilité morale tuuti ngir yàlla on est trop mal à l'aise on se regarde am na ñu ñuy seetaan lii buuba bi nga ko waree wax c'était quand Badara Gadiaga nekk fii nii naan ay seen kilifa dañ ko yàqtaan ak foofu nga ko waroon waxee quoi waaw c'était à partir de ce moment là nga ko waroon dagg ne ko xoolal instant yi nii on va vers le malaise au moins wala boog xam nga commencé nañ am mal à l'aise quoi donc allez nañ ko ne. ngir yàlla rek gars yi doo leen xaw a dagg affaire bi fii. waaw je fais ma dernière réaction parce que xaar ma terminer dama leen di ñaan gars yi xoola wax fa dëgg yàlla ay sénégalais yu bëri dañuy seetaan te lii mën na ñàkk on est trop mal à l'aise il faut que quand même ñu mën a avancer sur autre chose parce que bu ñu toogee ñu toog di leen déglu am njaay indi jóg. on est trop mal à l'aise daaw de. buñ ci dugal am Ndiaye indi Diop mooy lan lii di Amadou Ba ak Badara Gadiaga nga naan Ndiaye ak Diop Ndiaye sax. min mi
fukki at maa ngi liggéey ak moom du ma ko xool ci bët du ma xool ci bët on a des gens qui nous regardent ñëpp a ngi seetaan les gens sont mal à l'aise ngir yàlla dañ leen ko ñaan affaire bi ñu je vous ai dit ngir yàlla quoi musuma nangu oui ma musuma nangu Amadou bul sonn fii instant moom ay requin ñoo la séq pour nga wax fi nii dëgg bu leer ni moom génn ce sera tout un problème de c'est la émission bi yëpp nag moom mais à un certain moment duñ la bàyyi nga wax de bu sonn c'est fini c'est fini c'est pas être égoïste aussi. musul nangu léegi li may intervenir parce que waaw mais Bouba xam nga ni non gars yi bu ñu bokkee plateau bi barke signal yi moom lu ma jàpp nit ne ma vraiment dama bëgg nga kii parce que je suis mal à l'aise barke signal yi ma teggi ko dañ leen ko ñaan rek Bouba parce que c'est pas Bouba ay ngir yàlla quoi Bouba Gaye s'il te plaît Bouba may na Bouba s'il te plaît may na xool Badara Gaye instant bi ni lii jeu de faux type yooyu noonu la quoi nekk léegi moom may naa ko parce que là bu ñu ko ne woon waxaatal tamit du wax leen lu non seen leader dafa yàqtaan gu ne xaw ma la nag lan fii la xarit jaar nag gannaaw ba amul lu mu wax il n'a rien à dire donc instant yi comme Bouba Ndour nee leen ngir yàlla may leen ma ak affaire yi moom day jéem a jaay l'enfançage tàllal ko loxo naan ko waa may naa la ko comme si c'était léegi instant bi il va essayer de se faire pousser des ailes d'ange quoi ñi bu ñu xamoon à quel point on les comprend on les voit dañuy gis seen ruux yi la ñuy gis te ñoom si xalaatuñu loolu noonu xamuñu que ni fii loo fi fësal am na ku ko mën a gis day jouer manipulation la totale ay baax na menteur ma bàyyi parce que émission bi ñun ñëpp moom ñu ko Sénégalais ñoo ko ngir yàlla rek c'est que finalement nañ lépp li ci des dem gis-gis yi parce qu'il fait 2 heures moins aussi on a perdu beaucoup de temps ñu dem ci gis-gis ce qui s'est passé même Assemblée nationale finalement ay yaa ngi ma ko doon wax affaire échange bi entre Cheikh Diba Aïssata Tall Sall ñu bàyyi ba beneen juste mënuñu woon ñàkk massawu njaboot yi nga xam ni ñoom ñooy yeewoo Cambérène ak Rosso am seen doom yoo xam ne dañ leen ñàkk ci circonstances yi ñu yàgg waaw yow yaa ngi ko doon wax waaw vas-y ñu jaale ñëpp quoi ñu fa nekk vraiment ak ñu nekk Rosso benn nit rek mën na ko def koy yàlla na yàlla vraiment waaw yàlla na yàlla may njaboot yi xolu muñ di ñaax ñëpp rek ñi nga xam ne yor nañu responsabilité ku nekk rek na nga ko assumer et Sénégal jàmm la ñu séq foofu ca Cambérène xam nga ni goxu jàmm la donc nañu jéem a fexe ba nga xam ne fépp fi nga xam ne njuumte wala dara am na ko ñu régler ko gérer ko ni ñu ko war a gérer avec toute la rigueur bi nga xam ne moom la laaj et puis ñu dem ci kanam quoi mais vraiment ñi ngi jaale gars yi ñi ngi massawu famille yooyu niñ leen ko waxee et puis xam nga ñi ngi ci Achoura bi vraiment ñu bëggoon nit ñi gën a wàcce tension bi baaloonte ak ñu baal ñëpp ak ñaan yàlla may ñu teewe ko déwén yu bëri. mais der di jaale oui alaaji di jaale Cambérène oui waaw dafa am ñu ma fa xam di leen jaale bu baax a baax di wax yàlla na yàlla def ñi génn àdduna suñu borom dugal leen ci aljanaam yi gën a kawe. Der vous devez remarquer que émission bi mosuma ñëw attaqué kenn dañu may attaqué ma répondre dama leen may nag parce que wax na ñaari yoon ma waroon waxaat mais benn affaire rek laay préciser mooy Amadou Ba vient de confirmer que son leader était un client d'un prostitué ça c'est très grave. donc gis ngeen xam saa nee na taxaw na ne may naa leen ko mais instant bi nii même chose que nii rek li ma leen di wax sànq day ñëwaat ne leen ay non day yàqtaan day affaire yooyu noonu léegi nag instant bi nii gis ngeen fi mu dugalaat débat bi nee na Amadou Ba vient de confirmer que ni leader am dafa doon seeti koo xam ne jaaykatu boppam la quoi waaw donc instant bii nii Amadou Ba li mu wax tamit c'est clair nee na ñooñu nga xam que ni justice boobu ñooñu jugé ñoom ñoo ne xale bi kon day kii waaw donc léegi neen nit ki dafa ñëw comme client comprendre ngeen fi ma bëgg a waxee léegi de ce même fait foofu nañu waroon jaar pour mën a am lu ñu takkal Ousmane Sonko am lu ñu ko mën a jiiñ am lu ñu ko mën a condamné muy corruption de la jeunesse boobu noonu yéen a ngi gis bu baax fi ma bëgg a waxee donc loolu la waa ji nii encore di indiwaat sur la table juste pour mën a jouer waat encore suñu xel waaw mais lii nii yëpp ça ne va pas passer ba meen ça ne passera pas
on sait bel et bien ce qui s'est déjà passé maanaam lii xewoon xam nañ ko lii xew actuellement xam nañ ko te fa ñu jëm tamit xam nañ ko waaw donc Badara Gadiaga moom ne vous en faites pas barki yàlla mu loolu moom ne vous en faites même pas mënoo leen taxaw ci loolu ba jouer waat encore suñu xel c'est impossible. loolu yaa ko wax léegi et c'est très grave. waaw donc bàyyi leen di ñëw ci plateau yi pour attaquer ñun dañuy ñëw pour def émission def ci émission bi waxtaanee xam-xam. boo leen mënee waxtaanee xam-xam ngeen waxtaane ko boo leen mënul waxtaanee xam-xam. da ngeen d'accord ni. ci ban nattuwaay xam-xam. ñu leen di xoolal monsieur le ministre. ok donc naa ko yemale fii nii bon fii la vidéo bi jeexee sax mais voilà quoi alhamdulilahi rabil alamin yàlla na yàlla daal gën di ñu leeralal nit ñi ñu leen di gis nii waaw parce que instant yi moom Sénégal dépassé nañ foo xam ne ci li ngay wax rek dañuy basé wu pour ne waa kii kat ku baax la wala ñoom ils sont vraiment forts en manipulation waaw donc ñun dootu ñun nangu loolu noonu ñëw toog nii soo sa ne toog ngeen lu kii rek ñu ne kon kii ni ku baax la ak ay affaires yooyu noonu ñëw am ay postes yu rëy rek ñu ne kon kii am na diplôme yëpp non tout instant nii tout se vérifie tout va se vérifier waaw lii dëgg nag moom xam nañ ko jant bu ne fàng nekk ca kaw ku ne lii du jant daa fekk da ngaa bëggul a gis wala da ngaa gumba c'est aussi simple que ça waaw donc muy noonu maa ngi yemale vidéo fii comme ça parce que léegi waxtu bi jot waaw ma dig leen day ci beneen vidéo bu leen fàtte nag wax ma seen xalaat yi tamit ci commentaire yi da ngeen aimé vidéo bi partagé ko comme ça après ñu gën a kiiwaat naa ñëwaat xam naa ci kanam wala suba ak jàmm incha allah temps yi moom dinaa gën a régulier quoi incha allah dinaa gën a régulier li mu fi gëj yëpp nag wax dëgg yàlla waaw njaboot la rek nga xam nga doon un nouveau père de famille ak affaire yi noonu doo comprendre gum yenn affaires yi donc mu ngi noonu quoi léegi temps bi lu ci ëpp il faut nga partager ko ak njaboot bi donc liggéey bi tam da ci xaw a souffrir tuuti loolu mooy problème bi mais fu nekk nii maa ngi organisé wu de telle sorte que dinaa mën a def vidéo ba pare tamit xam nga alhamdulilahi rabbil alamin daal waaw ngeen def ci ñaan bu baax a baax maa ngi leen di dig daje ci beneen vidéo incha allah rabbi jaa ngeen jëf